asalaamaaleykum boobu ba tey gis ngeen kenn manquéwul waxoon naa leen ko nu ngi toog ak koo xamante ni à travers tout le monde ñëpp ko xam muy sëñ Ngagne Demba Gueye kii nag boo déggee Mame Abdou Garmil boo déggee Ayazel Jalali sa xel day dem ci moom Mame Abdou waxam dafa neex boobu ngeen di dégg à travers tout le monde waajaa ngi nii sëñ Ngagne Gueye tey nga ñëw ci xadara bi nga xam ne sa sëriñ sa soppe sëñ Abdou Aziz Al Amine moo ci jox ndigal sang bu tedd bi sëñ Fata Sarr sa teewaay fii lu ko waral sëñ Ngagne tabaarakallahu loo yëg tey. Haaj Omar macha allah maa ngi lay nuyu baax di la ziar di nuyu téléspectateur yëpp di nuyu mbokki àddina di am contentement bu baax ñëw ci bisu bi nga xamante ni bisu Tidiane yëpp la yàlla jaar la ko ci loxo Oustaz Fata Sarr ci ndigalu sëñ Abdoul Amine ku ci ñëw ba fii di nga xam ni li yàlla daal li mu yor da koy dénk ay kilifa. rawatina Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ñu kontaan trop nag Haaj Omar kontaan nañu baax macha allah. macha allah ndaanaan bu mag la ci wàllu tagg Sayyidina Muhammad sëñ Ngagne Demba Gueye ñi ko xam nañ ne bu wooyee ñëpp kontaan muy ambassadeur rasulullahi alayhi salaatu wa salaam tey mu teew fii Ngagne xam nga ni lii daaw ñu ko defee fii waaye màggaayam moo tax mu ñëw fii ba daanaka wax na am na ku ma wax léegi man ko lii xajatul fii loolu Ngagne noo ko gisee. waaw wax naa ko léegi bu may dugg xajatu fi bu ma sañoon nañ ko yóbbu stade ba nekk jam ñaajo fa la xaj ndax xajatul fii laa nag dañuy sant yàlla baax ndax nit moom lépp lu mu nekk day ñaan yàlla mu yokk te bañ a wàññeeku te bi sëñ Abdoul Amine bii yàlla def na ne mi ngi yokk baax yàlla na yàlla barkeel Haaj Omar kontaan nañ baax. macha allah yàlla na yàlla kontaan sëñ Ngagne Demba Gueye ci Weer Wi TV la woon mu ànd ak délégation bi tabaarakallaahu ñëw ci xadara bi nga xamante ni sëñ Abdou Aziz Al Amine moo ci jox ndigal sëñ Modou Fata Sarr tey Sénégal kenn manqué wul tey adduna ñëpp ñëw nañ teew. tabarakallahu ànd ak Weer Wi TV ci xadara bii di abnaaw xadaratu Tijani amal organisation bu rafet bi Alaaji Mbay kon nga topp ñu jox keneen sunu micro incha allahu